tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. ndal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. kii di président Bassirou Diomaye Faye tey bind na akub lettre ki ñu dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale daal di sàkku ci député yu nekk foofee ngir ñu daal di dissoudre haut conseil des collectivités territoriales waaye tamit daal di dissoudre conseil économique social et environnemental bi nga xam ne daa diggoon Sénégalais yi que ne bis buñ ko falee dina leen fi daal di jëlee ngir gën a mën a économiser dépense buy bàyyeekoo ci état bi. jëf joojee président Bassirou Diomaye Faye daal di amal nag képp ku ci amal ab ñàngat nga gis que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye dafa daal di piéger député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité bi biir assemblée nationale. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne député Benno Bokk Yaakaar yi buñ nangoo ñu daal di dissoudre haut conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ci réew mii di Sénégal li ni mel dina daal di jur akub jàppante ci biir parti biñ dippee APR ndax ñi nga xam ne dañuy liggéeyee ci ñaari kuréel yooyee bu fekkee ne député Benno Bokk Yaakaar yi ñoom ñoo sabab ñu daal di dissoudre fi ñu doon liggéeyee ñooñee dinañ taxaw temm daal di jàmmaarloog député Benno Bokk Yaakaar yi ndax dañuy wax que ne ñooñee ñoo leen xañ akub liggéey akub xëyeekaay li ni mel nag dina juraat akub jàppantewaat ci biir parti boobee di APR waaye tamit député Benno Bokk Yaakaar yi buñ bañalee kookee di président Bassirou Diomaye Faye lum sàkku ci ñoom te muy daal di dissoudre ñaari kuréel yooyee kon li ni mel dina daal di woon askanu réewu Sénégal que ne député Benno Bokk Yaakaar yi dañuy bal nguur gu fi nekk daal di yaxanal recette yi nga xam ne day bàyyeekoo ci état bi ngir daal di koy jël dugal ko seen tund ngir gën koo mën a ñoŋal. kon li ni mel dina may kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu jaaree foofee daal di dissoudre assemblée nationale te tamit dina mayaale kookee di président Bassirou Diomaye Faye bu ñu demee ci élection législative lopp ci population bi daal di koy votel ndax dañuy xam que ne député Benno Bokk Yaakaar yi nekk luñ fi lu dul seen bopp ci biir assemblée nationale. ginnaaw li ni mel ki ñu dippee Moussa Niang bokk ci parti bi ñu dippee Gëm Sa Bopp bokk tamit ci bras droit yu kookee di Bougane Gueye Dany ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye jébbalee lettre am boobee Amadou Mame Diop kookee di Moussa Niang yëkkati na ay kàddu yu weddi kàddu yi nga xam ne kii di Bougane Gueye Dany di leaderam yëkkati woon na ko ci réew mi di Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne ginnaaw ba kii di président Bassirou Diomaye Faye bindee akub lettre kii di Amadou Mame Diop ngir ñu daal di dissoudre haut conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ci réew mi di Sénégal kookee di Moussa Niang lu mu waxoon moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye si lum sàkku ñu daal di dissoudre ñaari kuréel yooyee populisme la ci daal di amal ndax càkkute fam boobee amalul benn njëriñ réewu Sénégal. kookee di Moussa Niang nag lu mu fàtte moom mooy que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu jëlee woon ndagal daal di dissoudre commission nationale du dialogue des territoires ki ñu dippee Bougane Gueye Dany di leaderam di njiitalu partem bi ñu dippee Gëm Sa Bopp kookee moom moo génnoon daal di critiquer kii di président Bassirou Diomaye Faye ne lu ko war moom mooy mu daal di dissoudre haut conseil des collectivités territoriales ak conseil économique social et environnemental ci réew mi di Sénégal ndax loolee kookee di président Bassirou Diomaye Faye da koo diggee woon ginnaaw ba muy amal ay campagne électorale ci réew mi di Sénégal. donc kookee di Moussa Niang daal dinay weddi kàddu yi nga xam ne kookee di Bougane Gueye Dany waxoon na ko ci réewu Sénégal ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye jëlee woon dogal daal di dissoudre commission nationale du dialogue des territoires. ginnaaw li ni mel député Benno Bokk Yaakaar yu nekk biir assemblée nationale daal dinañuy sàkku ngir ñu ibbi benn commission d'enquête parlementaire daal di koy jëmale ci coow lu fi jaaroon ci diggante ministre bi ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye ak DG bi ñu dippee Cheikh Dieng. lu sabab député Benno Bokk Yaakaar yi amal càkkuteef boobee biir assemblée nationale képp ku ci amal ab ñàngat di nga gis que ne ñooñee dañuy waajal élection législative yi ci réew mi di Sénégal te li ni mel rek moom moo sabab ñu daal di sàkku commission d'enquête parlementaire boobee jëmale ko ci ministre bii di Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Cheikh Dieng.
lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne député Benno Bokk Yaakaar yi ñoo gën a xam que ne ay fan moom moo des ci délai bi nga xam ne moom la kookee di président Bassirou Diomaye Faye mun a dissoudre assemblée nationale bi te ñooñee tamit ñoom ñoo gën a xam que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye lu mu fas yéene moom mooy daal di dissoudre assemblée nationale. léegi nag buñ lancé ak commission d'enquête parlementaire daal di koy jëmale ci ñaar ñi nga xam ne kookee di président Bassirou Diomaye Faye moom moo leen tabboon ci réew mii di Sénégal te muy ki ñu dippee Cheikh Tidiane Dièye ak kii di Cheikh Dieng buñ commencé commission d'enquête parlementaire boobee te li ni mel war a jël ay weer ak weer ngir mu daal di mën a leer bu fekkee ne nag dañoo ubbi commission d'enquête parlementaire boobee balaa muy daal di pare kii di président Bassirou Diomaye Faye daal di dissoudre assemblée nationale bi kon député Benno Bokk Yaakaar yi foofee la ñuy sukkandiku daal di wax sénégalais yi que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye daa bañ commission d'enquête parlementaire boobee ñu ubbi mu bañ a leer loolee moom moo sabab mu daal di dissoudre assemblée nationale daal di koy def seen arme de guerre ci élection législative 2024 yi ñu jëm. loolee rek moom moo sabab député Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne kookee di Guy Marius Sagna sàkku na si ñoom lu tolloog 9 commission d'enquête parlementaire ngir ñu ibbi ko daal di leeral ay lënc-lënc ak i luubal yu régime kookee di président Macky Sall amaloon ci réew mi di Sénégal te 9 commission d'enquête parlementaire yooyu yëpp député Benno Bokk Yaakaar yi bañoon ko ci réew mi di Sénégal. ginnaaw li ni mel journaliste d'investigation bi ñu dippee Babacar Kewoulo daal dinay xamal sénégalais yi que ne démb teg nañ loxo ñetti defkati ñaawteef yi nga xam ne seen jëf bu antu woon dina doon yàqal lu bëri ci relation diplomatique réewu Sénégal ak yeneen réew yi. si li ni mel kii di Babacar Touré ne ñetti defkati ñaawteef yooyee dañoo boole woon seen doole daal di imiter cassette tampon buy bàyyeekoo ca primature maanaam cassette tampon bi nga xam ne day bàyyeekoo fi nga xam ne foofee la kii di président Ousmane Sonko di liggéeyee ba noppi daal di imiter signature kookee di président Ousmane Sonko ba noppi daal di bind benn lettre daal di koy jébbal premier ministre Libye daal di sàkku ci moom akub rendez-vous boobee nag premier ministre ba nekk ca Libye jotoon na koo nangu ba bindaat lettre réewu Sénégal ngir dëggal rendez-vous boobee lettre boobee nag ginnaaw ba mu teeree ci ministère de l'intérieur ñooñee si la ñuy soog a xam que ne ndekete lettre boobee du kookee di président Ousmane Sonko moom moo ko jébbal premier ministre ba ca Libye waaye ñetti nit la yi nga xam ne dañoo sàcc cassette tampon ak signature kookee di président Ousmane Sonko ba daal di amal li ni mel. ginnaaw li ni mel le ministre de l'intérieur bii di Jean-Baptiste Tine daal di sàkku ñu ubbi ab enquête ba daal di teg loxo ñetti nit ñooñee mbir moomee nag lu sabab mu daal di garaaw moom mooy que ne ñooñee bu fekkoon ne seen coup bi jàll na dañuy dem Libye ne dañoo représenter réewu Sénégal te si li ni mel mun nañ faa signer ay convention wala ay traité yi nga xam ne du xaaj bay daal di arranger réewu Sénégal te loolee tamit mun naa daal di jur akub relation diplomatique bu jaar ci réewu Sénégal ak Libye buy jaaree foofee daal di yàqu. lii la ñu andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.